salaam sama gars yi Khadija bu Sonko la waa ji nga xamante ne moo nekk ci tool yi di wax ay wax yu am solo bis bu yàlla sàkk nee na nañu xotti àll bi yokk tool yi ba mu yaatu ñi nga xam ne ñoo ne ci biir prison yi ñu may leen tuuti chance ñu génn di bay bu ëllëgee seen peine bu jeexee ñu am lu ñu génnaale moo gën ñu génn di tumuranke wala ñuy génn di dellu ca la nga xamante ni moo leen dugaloon ca kaso ba di leen ñaanal yàlla jàppale leen ngeen génn ci jàmm nekk ci leneen lu gën la ngeen nekkoon ñi nga xam ne njuumte moo leen fa dugalit ñuy ñaan yàlla dimbali leen leeral ñu génn ci jàmm ak salaam pour wax na nee na bu fekkee dangaa jubal nekk ci sa yoon di dem ku la piis rek nga gestu di nga yéex a yegg lu leer nga wax parce que yoon bis bu yàlla sàkk rek nga di ñu gën a tegaat ci côté ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi xotti àll bi yokk mbay mi man ci loolu laay wax tey xale yi nga xamante ne ñu nekk ci mbedd mi fàq nekk ci mbedd mi dëkk fa di taxawaal ñooñu itam ci société bi lañ bokk ay sénégalais lañ bu ñu defee loolu